je vais directement vous révéler ñaata hamster laa am. Salut les amis, est-ce que vous allez bien? Man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Tey nag dañuy ñëw wax ci benn affaire boo xam ne temps yi la fi xewoon te instant bi dañuy def update bi moom muy hamster combat. Instant bi nag nous sommes arrivés à la fin du combat comme nuñ ko waxee. Hamster combat nag benn jeu boo xam ne dañ ko créer ci à base ngay tapoter mais dañ lay récompenser après airdrop bi. Donc benn projet la comme déjà présenté naa leen ay plusieurs projets de crypto ku ko bëgg a xam nag demal ci chaîne bi di nga gis projet yi ma présenté yépp ci crypto seetaan leen di ngeen comprendre projet hamster combat nan la mujjee te aussi tey dañuy def retrait bi ci Binance ba ci suñu Wave donc ñu xool aussi ñaata lañ am. bu ko defee nag ñu dem wax ci tuuti ci projet bi depuis boobu ba léegi nag ñu ngi cliquer ci projet bi ku nekk mu ngi wax sa xalaat ak youtubeurs yi aussi ku nekk a ngi def say vidéo di wax ñi naan hamster combat fii lay mujjee ñi naan fee lay mujjee mais kenn xamul woon donc ku nekk ñi ñu ngi naan ça peut nous rendre multimillionnaire ñi naan ça peut nous rendre multimilliardaire. Bon certains yi quoi ñi gëm ko ñi gëmuñu ko mais on verra bien dans cette vidéo qu'est-ce que ça a donné. Donc dans mon cas j'avais fait une vidéo pour vous montrer nan la ñuy commencer hamster combat. Donc ceux qui l'ont fait donc vidéo bi c'est pour vous et vous allez savoir comment retirer ces hamsters ba ci sa Binance à partir de sa Binance ba ci sa Wave parce que man vidéo bu ma defoon Binance laa utiliser donc ñi utiliser Binance c'est plus bénéfique parce que c'est plus rapide aussi moo gën a gaaw retirer ci sa Wave wala sa Orange Money parce que bu fekkee ay Telegram wallet day yàgg. Donc hamster combat nag price bi lépp dinañ ko wax ci vidéo parce que price bi niñ ko yaakaaree woon tollul noonu donc dinañ xool ñaata lañ am ak ku nekk li mu tàppate aussi ñaata lañ ko ci jox en réalité aussi dinañ gën a leeral comment ça s'est passé ci wàllum lépp. Donc bii nag jaru woon investir 0 franc te ku nekk am na lu mu gagné airdrop bi buñ ko séddalee ku nekk am na loo ci gagné. Donc voilà léegi nag projet yi nii du hamster combat kese bëri na ay projet yoo xam ne mel na ni aussi dañuy distribuer ay token donc am na yu gën a bénéfique am na yoo xam ne nag ñoo gën a suufe. Donc hamster combat bi nag dinañ xool ku nekk ñaata la am aussi bu fekkee ñi mënul retirer ci seen Wave directement mën ngeen ma contacter ci sama WhatsApp bi donc dinaa bàyyi lien WhatsApp bi ci description bi comme ça pour ñu bëgg retirer kese boo bësee ci lien boobu da lay indil pour nga xam ne da nga koy retirer sans pour autant que frais parce que yenn retrait yi ci yenn wallet yi foog nga déposer ay ton mooy par exemple ñoom réseau ton la ñu utiliser donc pour mën ko retirer. Voilà on y va vers la vidéo. Donc voilà les gars ñu ngi nii ci suñu téléphone donc hamster combat seen site officiel lañ dugg donc voilà bu ñu duggee ci site officiel bi nag comme fii nii presque y a rien de loo xam ne mën nañ fi te donc dañuy ñëw bës play ok bu ñu ko defee nag dañuy ñëw directement ci site hamster combat fameux site hamster combat bi bu ñu seetloo dafa changer booy tapoter léegi au lieu que mu lay afficher ay chiffres yu bari donc da lay afficher ay tuuti chiffres yoo xam ne ay diamant la je pense ay diamant bee passé ay pièces d'or la woon maintenant léegi nag donc je vais directement vous révéler ñaata hamster laa am donc xamatuma aussi tapoter bi ñaata la tolloon donc li ma tapoter yëpp mais ndekete en réalité li ma invité ci nit moo ma gën a rapporter que li ma am ci hamster moom ma gis ngeen par exemple li ma invité ci personne moo tax ma gën a am ay hamster ci ay hamster token yaa ngi gis friend mu ngi fii earn task mooy yi ñu ma wax may def passive incoming 59 pièces mais gis ngeen par exemple yi ñi ma invité ci personne moo tax ma am 1077 donc en réalité presque li ma am ci token yéene jëriñu ma dara mais nag lu ñu gën a intéressé moom mooy retrait bi. léegi nag bu fekkee da nga setaboon sa retrait ba pare xam nga fii nii puisque man Binance laa ko defoon boo ñëwee ci retrait bi fii boo ko defee Binance ba pare man Binance laa ko defoon directement dañ la koy verser ci sa Binance bu ñu ñëwee ci withdrawal ñëw Binance exchange gis ngeen bindal nañu retrait bi dem na donc Binance bindal nañu 13 septembre yaakaar naa waa Telegram wallet ñoo njëkk a jot donc am nañ 1004 hamster donc voilà adresse baa ngi nii yëpp your token were transferred to Binance mooy sa token yi Binance lañ ko yóbbu donc voilà ami yu ma invité yëpp a ngi nii donc j'ai invité vraiment beaucoup de personnes à rejoindre Hamster Combat
ok donc tâches yi nag mu ngi nii léegi tâches yi aussi dafa changer ay diamant la mais yaakaaruma nit ñi dinañ continuer di tapoter wala ay leneen parce que ce projet xanaa par exemple ñuy holder ci token bi peut-être maanaam investisseur en crypto-monnaie yi holder maanaam yi jënd di jënd encore et encore peut-être ñoon ils auront la chance mais comme par exemple nii rek moom ça vaut pas le coup de peut-être moi je dirais pas ça vaut pas le coup parce que ku nekk ak loo bëgg donc ñuy continuer tapoter wala ñuy def task yi peut-être ils en sortiraient parce que en tout cas c'est gratuit si vous avez du temps libre vous pouvez le faire mais man dans mon cas j'ai même pas resté à tapoter parce que j'avais pas le temps de rester à tapoter mais juste que même aussi les tâches là j'ai juste fait pour les vidéos donc voilà mais ce qui nous intéresse ici c'est le retrait donc comme que léegi nag hamster yi dem na ci suñu Binance dañuy dem vérifier suñu Binance xool lan moo fa nekk donc ok dañuy ñëw directement dem Binance ok Binance ci suñu Binance d'accord ok d'accord léegi bu ñu demee suñu Binance ñu dem directement sax bu ñu xoolee gis nañ affaire de token hamster super earn maanaam mën nga verrouiller say hamster nga am ci ay bénéfice 300% de kii de taux 0,92% durée de verrouillage 7 jours ok d'accord donc fii bu leen neexee vous allez souscrire mais man principalement je vais le faire mais pas maintenant donc je vais acheter des hamsters avec des USDT pour les souscrire donc voilà maintenant retrait bi nag bu ñu demee ci portefeuille donc dinañ gis hamster token yi donc 1004 yi ñu ngi nii ci suñu Binance mais nan lañ koy retirer ci suñu Wave wala suñu Orange Money parce que nit ñi fii ñu bëri investir intéressé wu leen mais retirer xaalis bi ñu am rek donc lii nag boo ko bëggee def da ngay dem ci sa trade nga dem convertir après nga bës nga ok bu ñu ñëwee fii directement dañuy xool dañuy bës max choisir hamster bës USDT après ñu bës max xool ñaata la ñuy jox en USDT muy 6,81 mais loolu bëriwul donc $7 kese la ñu xool donc ñaata la ñu gagné ci hamster yi donc dañuy ñëw def dollar en CFA ñu def $7 ñaata CFA la 4000 francs donc ça vaut vraiment pas le coup mais l'essentiel que je l'ai gagné gratuit léegi nag si vous voulez retirer ça naa leen defal vidéo comment retirer des USDT ci Binance naa leen ko defal ci description parce que def naa ko ba pare donc merci on se retrouve à la prochaine ciao